dëgg la de macha allah Serigne Mbacke Lo macha allah loolu moom leer na naaj xamal nga ñu kan mooy Serigne Amsatou Lo waaye xamal nga ñu dëgg-dëgg Serigne Amsatou Lo wan askan la bokk ak fan la soqi ko xamal nga ñu tamit Serigne Amsatou Lo ak taalibeem ak dundam maanaam si Serigne Touba ba làq ngërëmam ak nan la def ba jéb ba yokk si ku baax ki ba mu nangul ko taalibeem ba di ko yabal ay bërëb bi mu sanc ko ginnaaw bi nga ko yabalee si bërëb bi mu sanc ko fii di Ngaabu mbokk ñu leen di fàttali la ñoo ngi Ngaabu am ñu naan ko Touba Ngaabu am ñu naan ko Ngaabu Sànqaay am ñu naan ko Ngaabu 1 Daaru Lo nag moo nekk sa biir Ngaabu boo egsee ba romb jumaa ji dugg ba sa biir foofooy Daaru Lo foofu tamit am na ñu naan ko Ngaabu 2 kon nag mbokki ñu ngi leen koy fàttali profité di siyaare Serigne Abdou Karim Lo mi nga xamante ne moom moo nekk si Ngaabu Sànqaay gi yor fi daara ji nekk imaamu jumaa ji suñ ginnaaw nga xam ne jumaa Serigne Amsatou ji moom moo nekk imaam bi moom si Abdou Karim ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel di ko ñaanal bu baax a baax kon Serigne Mbacke Lo dañuy continuer ba tey kon maanaam ginnaaw bi nga xamante ne leeralal ñu Serigne Amsatou mbokk dañ leen di wax ne tamit dañuy ñëwaat si yeneen i jataay yoo xamante ni dañuy wax dunduk Serigne Amsatou na la doon dundee ak Serigne Amsatou Lo gën koo xamlewaat bu baax yii dañuy tënk rek pour màgg wàccaayu màggal gi nga xam ne si leen jëm muy le 7 décembre xam naa si màggal gi sax la ñuy dugg noonu leeral Serigne Mbacke Lo indi ñu si ay leeral ndax waxtu waa ngi jëm kon Serigne Mbacke Lo ginnaaw bi ñu leeralee loolu maanaam màggalu gi nga xamante ne mooy màggalu Sànqaay lan moo waral màggalu Sànqaay ba xam Serigne Amsatou moo jékki-jékki di ko defal boppam wala ban ndigal la si jot di ko def moom Serigne Amsatou Lo. jërëjëf Serigne Baye Cheikh màggalu Sànqaay gi nag daa doon màggal goo xam ne ndigalal Serigne Touba la te màggal gi mooy màggal gi mag ci yoonu murit te màggal gi mooy màggal gi nga xam ne ba ci màggalu Touba gi sax maanaam màggal gi lañ njëkk di màggal te màggal gi màggal nañ ko ci nekkub Serigne bi fukki at ak ñett màggal gi nag Serigne Touba mi ngi ko joxe woon ndigal Serigne Amsatou ci 1912 bi mu koy yabal la ko joxaale ndigal li ndax la ko Serigne Touba wax foofa day sama barab bi muy fii ñu toog nii muy barab bii ci suñ ginnaaw nii fii ci jumaa ji muy fi la Sànqaay gi ne woon nga xam ne Serigne bi li mu ko waxoon mooy boo yeggee def naa fa lool ku ko xamoon def fa jataay sax fa di fa jaamu yàlla doo fa jóg ba mukk Serigne Saliou nag moom lam ca doole woon mooy furu Touba Ngaabu moo ko gënal dëgg la moom ba loolu tax na Ngaabu ñu bëri dañ naan sëñ Saliou ñaari daara la sëñ Saliou ñetti daara la am ñetti daara dëgg la de waaye Serigne Touba bi muy yebal Serigne Amsatou dana ko boo yeggee foofa sama barab ba nang ma ko saytoon na ko barab ba dee ko màggal bis bu jot na nga koy màggal soo ko mënul dee ko màggal ayu bis bi ne soo ko mënul dee ko màggal weer wu ne soo ko mënul dee ko màggal at mu ne waaye bu mu jéeg te màggal gi loolu mooy sababu màggal gi ndigalal Serigne Touba la lu mu jox Serigne Amsatou ci dee ko màggal bu dee màggal Touba Serigne Touba da ne nañ ma ci santle yàlla xam nga nañ ma ci santle yàlla la bi Serigne Saliou bi Serigne Fallou ñëwee ci Touba nag la wax ne na mboolem ñëpp ñëw di fi fekk si fii Serigne bi ndaxte fu ñu ko mën a defe ko ci wetam moo yey daal di woote màggal Touba gi Touba waaye nag boo xoolee màggal goo xam ne ñu ngi ko def 1912 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ba 22 fukki at ak benn màggal nañ ko màggal Ngaabu gi ñuy doog a sëñ Touba di doog a joxe ndigal ne bu màggal bu bis bi ma demee woon ci géej gi bu del seetee nañ ma ci sant la yàlla kon nga gis ne màggal gi mooy nay màggal ci yoon murid yëpp màggal nañ ko nag fukki at ak ñett ci nekkul Serigne bi ndaxte 1912 ba 1927 la fi Serigne bi jógee te màggal gi Serigne Moussa Ka nee na buñ ko masaan di màggal nee na Serigne Touba da daan yeble ñam daan yebali da leen di jox ay gileem yu indaaleel ko Serigne Amsatou ci bis bi kon yaakaar naa bis bi màggal gi day màggal goo xam ne Serigne Touba moo ko def lu ba noppi daan yëkkati ñaxam di ko ci def ba noppi di yebal ak njabootam ne leen dem leen ngeen màggalal leen Amsatou màggalam la muy bis boo xam ne daf koo fonk lool lii solo si nag mooy comme sëñ Ba Cheikh lu mel ne lii ngay def nii dafa bokk ci liy dundal ab bis ndax màggalu Ngaabu ñu bëri dañ koo umpale li ko waral mooy xëy na communication bi ci war a am moo ci amul ba tax ñu bëri umpale ko waaye màggal goo xam ne ren la 112e édition loola du démb du bërki démb du bërki waati démb waaye day yàgg la kon loolu day wane rek ne màggal gi moom Serigne Touba moo joxoon ndigal li Serigne Amsatou ne ko dee ko màggal bés ba